salaamaaleykum mais dafa coono bëñ da du ree jàmm barke yow bul xuloo jël basar basaree bëñ du ree jàmm de gars yi maanaam dama gis ay image yoo xamante ni maanaam dama gis benn site publié ko maanaam ni waa kër Baye Sonko yi te xoolal démb bi affaire bi am maanaam man image yooyu jot naa ko démb bi affaire bi am man jot naa image yi barke yow mal xulu yéen man ma leen doon bayee jàpp kaañ yéen waa kër Baye Khalifa yi waa axlu naa bokk rek yàlla xam na ni dama leen doon bayee jàpp kaañ yàlla xam na ni dama leen doon bayee jàpp kaañ kon dugal naa ko ci suba kon yii dugal naa ko ci suba gars yi démb coow li waa kër Baye daal nag mbaxade du fekke coonal borom wala gars yi ñuy njëkkantu fekk man démb yàlla xam na ni image yi billaay wallaay taalaay bi coow li jeexee bëggoon naa koo dugal mais dama ne lii peut-être ab sabotage lay doon wala kaañoo quoi te man bëgguma parfois di jàpp kaañ yenn yi quoi ndax man fair play laa woote mais dama gis benn site dugal ko di njëkkantu ma ne ko nag xaaral ma wax la nan la ak naka la démb bi coow li jàlle barke yow mal xiyaam Sénégal moo neex Sénégal du réew non Sénégal nag neex na démb bi coow li tàmbalee maanaam waa kër Baye Khalifa yi ñoom ñoo sooke seenum coow maanaam ñoom bariwuñ comme cas bi ni mu demee quoi ñu expliquer tuuti ngeen comprendre maanaam waa kër Baye Khalifa Sall yi démb mën nañ leen a compter matuñu sax 100 personnes matuñu ko te waa Pastef yi maanaam bu ñu leen doon compter démb terrain bi ñu nekk normalement war nañoo mat 500 personnes wala mu ëpp ko ci xel rek maanaam à peu près ëpp nañ sax 500 personnes ëpp nañ ko te waa kër Baye Khalifa yi maanaam dañ doon réer ci biir nit ñi di feeñ ñoom dugguñu ci biir nit ñi ruube de fële leen toll di sànni seeni kaba image ñëpp gis nañ ko vidéo yi ñëpp gis nañ ko léegi waa Pastef yi benn moment xam nga parfois ñu topp la ba nga sës mën ngaa siisu moo tax ma ne toujours gars yi di leen prêter attention parce que réew mi fi mu toll fi mu ne nii gars yi lu yàq affaire rek lañuy def te xew it dañ koy xew comme li ma leen wax sànq ci suba voilà léegi waa kër Baye Khalifa yi maanaam seeni daal maanaam daal la desatul moom Baye Khalifa moom xam naa ne bis booy génnaat ci télé moom da ngay àbb carax yoo sol yow xanaa booy jël ay nit sax nga jël ñu ñime wala ñu am fit xam nga réew mi vraiment dafa neex te maa gis benn site du njëkk naan waa Pastef yi daal li waa Pastef yi non Sénégal a neex Sénégal du réew waa kër Baye Khalifa yi démb bi mu sooke seenul coow ba pare maanaam démb daal maanaam ñoom bi ñu ñibbi démb kenn solu ci daal ñoom ñëpp tànk neen lañ dawee ñibbi dàll yaa ngi nii conteneur yi dàll laa lay wax nii ñoom ñëpp seen i dàll fa lañ ko bàyyi dem ñibbi léegi xoolal ñuy njëkkantu nee na waa Pastef bi ñoo fa sànni seen i dàll vraiment man réew mi dafa neex Sénégal dafa neex yow nga sumb sa coow te bariwu leen yéen xam ngeen ni bariwu leen on se dit la vérité bariwu leen quoi bariwu leen li ngeen doon xëcc démb bu leen ci gars yi fekk si woon day garaaw mais gars yi waa Pastef ak waa kër Baye Khalifa gis nga bàyyi leen li ngeen di def parce que Sénégal la réew mi dañ ko bokk nee naa leen ba tey am nañ bu ko ñëpp bokkee bu ko kenn omelette nan ko maynees ku ñëw càpp am sa wàll maanaam réew mi nan ko defaraat maanaam bàyyi leen xuloo be xeex bi ñun maanaam supporters yi nañu bàyyi di soof maanaam ku waa kër Baye Khalifa yéen soof ngeen ba pare safoo leen dara yéen a ngi mel ni jeeg buy nelaw bëccëg dara safoo leen ko seen cafkaa dem seen guu moo tax may tere jigéen ñi jeeg gi bàyyi leen di nelaw bëccëg baaxut parce que Baye Khalifa mii di ko dal baaxut moom comme maanaam parteem bi daal comme jeeg buy nelaw bëccëg dañoo safadi safuñu dara amuñu xorom bës dañuy wut fa nañu dugg fa wéeru fa yow yaa ngi sooke ab sombi ab xeex ba pare seeni dàll ñoom démb amul ku yóbbu say dàll image yi bu ma gisee dama ree bay bëgg a dee ma ni waa xoolal lii te pourtant démb image yi noonu laa ko jot naa ko gis naa ko sur le net bay am ci yenn boy yi Pastef yu ko téye nii naan xool leen ñuy sombi xeex ba pare seeni dàll yi mooy loolu noonu léegi nga waa kër bay
Baye Khalifa ak waa këram ñii maanaam xaw ma comme ñu nekk novelas comme ñu nekk grand théâtre dañuy théâtre quoi xoolal dàll maanaam ñu yóbbuwoon ay dàll ñépp ku ci nekk wax leen dëgg rek seen digganteeg yàlla rek ku ci nekk tey bi nga xëyee sa waay jënd na la peeru daal nan wax li fi ne rek dañuy wax li fi ne quoi dañuy waxtaan ñun loolu du garaawul ñun bu leen doon jàpp kaañ ci yooyu jàpp na leen kaañ daaw ca taw bu métti ba ñun suñuy waay ngeen Baye Khalifa moom suñu waay la quoi mais bàyyi leen sombi mbir ba pare mënoo leen ca dara ngeen dem bàyyi fa seeni dàll ba pare wëlbatiku bàyyi ba fi tas ba booy passé fi saam dàll yi ku nay taxaw di wane ngeen bàyyi ba bu gaa yi dem ngeen jëlaat dàll yi photo yi dugal wala photo yi waa passé jël dugal ngeen koy dugalaat yii baaxul mën naa indi ay kii gis nga Sénégal nañ fexe ba maanaam élection yi nan ko tàmbali ci bisimilahi rahmaani rahim jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin non à la violence non à la violence non à la violence encore une fois non à la violence encore une fois day leer waa kër Baye Khalifa ak waa kër Baye Sonko non à la violence waaw te ngeen bàyyi bu ngeen demete ci mel nii di leen jënd sax ay plastique ay dàllu plastique Baye Khalifa xam naa fi nga xëyee nag jënd ngay dàll ba sonn Khalifa Baye Khalifa Sall yow ak Baye Bar ñaata paire dàll ngeen jënd du ngeen ko wax de démb ñu demoon terrain maanaam terrain ba di yàq manifestation bi jàmm maanaam bu ñu ñibbi kenn yóbbaale wu ci ay daal kenn yóbbaale wu ci ay daal te ña ngay njëkkantukat daal yaa ngi nii mel ni saami géej gi rek bari bay bëgg a dee foo fekk kuy dem manifestation takk ay xawma ay óol ak i plastique dawkat la am dawkat ak a neex a xàmme am dawkat foo ko fekk ñu ngi ma li temps booy rek bu mosaan ni ramas am na damay dem jënd sama daal yu bees tax ay plastique sol gars yi bu ne ma amoo carte d'identité toogal man leen sama plastique yi mooy sama carte d'identité waa kër Baye Khalifa yi seen plastique yi ñu sol mooy seeni carte d'identité lu leer laa lay wax lu leer seeni tànk lañ yaakaar te ñoo koy sombi duñ ko naan loolu baaxul encore une fois bàyyi leen yooyu fair play dem élection ci jàmm jeexal ko alhamdulilahi rabbil alamin ci wa jairan aw ak baati man waaw Baye Khalifa nag wax dëgg yàlla xam naa ne jëndaat ngay dàll moom wax dëgg yàlla di nga jëndaat ci peeri dàll doo ko wax waaw yow moom sa campagne ren nar naa métti ndax ñi nga yor dañuy tooñ te duñ taxaw dañuy daw xam nga loolu mooy problème bi baye boobu booy joxeeti mandat nga boole ci ay camions yi daal di plastique parce que ay dawkat nga yor te kat Baye Bar boo waxee moo taxaw maanaam di ñoo diw fit te moom élément yi mu yor supporters yi ñu yor amuñu fit ñemewuñu seeni tànk la ñu yaakaar fu ñu dem bàyyi fa seeni dàll ba pare wul pëtiku nag récupéré waat dàll yi nee na yaay dañ koy dugal te fekk gars yi dugal nañ ko bu yàgg bàyyi leen yooyu baaxul bàyyi leen xuloo bi xeex bi xiiroo bi ŋaayoo bi fair play ah day baax yaa ma gën a xam li sama maam Kocc Barma di taalif naan ab géwél bu reppee jab xare lu mu ñuddi da koy xeeb lu mu njiin da koy xeeb waa kër Baye Khalifa yi comme 307 comme Mercedes Benz Sénégal du réew